Mame Ousmane ñu ngi lay nuyu di wax kii mbokk mi taxaw di wax ak yow ñu ngi koy wax Aline Ngom Serigne Daara yor communication région de Louga aussi di yor ci wàllu secrétariat bi ci département bu Louga jiite ndaw ñi ci wàllu région bi. mbooloo mi ñu dajale tey de moom du fi guléet te dañ ko teg ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne addu'aa'u silaahul mu'min looloo tax ñu daje pour ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla ne ud'uuni astajib lakum te loolu nag nekk yaxub alquran nekk xadis bu wér ci côté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon bu nit ñi dajoo di def ay ñaan kenn du ne lu tax ndax daañu ñaan baaw naan daañu ñaan ay tiis daañu ñaan ci leneen tey nag dañoo ñaan rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ab julit bu nekkee ci njàqare su ngeen ñaanee yàlla subhaanahu wa taala yàlla wuññil ko njàqare gi. li tax nag ñu dajaloo di ñaan dañ ni rek ndab bu feesee tuuru toq bi wadd ci ndab li nag dafa fekk ndab li doon bëgg a fees rek waaye moom jiitu ci muy suñu mbokk mu Abdou Latif Cissé fekk na ay sëriñ daara yu bari am ay jafe-jafe yu nga xam te ne si ñii caabee ngi leen féeti gannaaw ñii wàllu àdduna dab na leen ba dégg nga maam seen i mbir yi ñu nekkoon ci wàllu daara doxatul ñu dajaloo ñun waa Louga ànd ceeg niveau national imam Moustapha Lo jiite ko ba ci 45 départements yi Sénégal foofa dem rek ña ngay jàng alquran ngir ñaan yàlla subhanahu wa taala tiis yi dal ci kaw daara yàlla teggil ñu ko ci barke alquran ndaxte moom rek nañu am moo tax ñu dajaloo fii ci kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fi jooylu kenn ci sëti kenn ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Abdou Latif ak ñu mel na moom. côté Abdou Latif ñun dañuy jàpp ni ñaan du tardé ndax defoon nañu ñaan fi ñu liñ ko daan jàpp nañu ñaan ko nangoo ko waral te incha allahu rabbuna ñaan googot noonu nañ koy continuer bi idnillah te jàpp nañ ni lu ñaan mënul rek leneen mënu ko nit nag su dee ñaan la am su dugalee ci ay mbiram mi leneen lu dul ñaan wàccee na drapeau am te ñun waa islam nag du ñu wàccee suñu drapeau mukk bu ñu demoon ba ci biir xare ñu dóor ñu ba gañee ñu bu ñu delloo dañuy ñaan yàlla. li ñuy xaar ci mbooloo mi mooy ñaari yëf ñaan delloo suñu borom bu baax a baax ci mbir yëpp ndax tey nit dana fi ñëw sax ngir ay ñaan yooyu mujj ko jëriñ ci wàllu boppam. waaye nag waxuma rek ci Abdou Latif ñaareel ba mooy liñ fi daje mooy amande bi ñu teg ci kawam muy fukki millions tey dañoo bëgg bu ñuy jóge fii fukki millions yooyu mat ki nga xamante ne si mooy Abibulaay Camara di suñu ndongo nekk ci suñu daara yaay dafa jege loolu doom ñu fas yéene jël loolu def ko ndàmpaay jox ko ay waajuram ba dégg nga maam neexul fàtte waaye nag wolof moom dañ ne dàmp moom dàmp rek la mën a tudd mën na wéral waaye mën na yéex a wéral waaye mën na taneel nag waaye dàmp moom li mu dul def mooy wuñu góom te jàpp nañu bu ñu leen dàmpee incha allah góom bi dana tane message bi may lancé rek mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni alquran wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun comme loolu ab laaj di ciy tukkee bon liggéey bi mënta yomb bon nañuy jàpp ne képp ku nekk ci toolu alquran lu nekk mën la caa fekk te yàlla subhanahu wa taala moom naan isbiru wa sabiru wa rabitu ñun waa alquran ñoo ci jiitu te nañu xam ne nag fitna saa su nekk day tabbi ci ñu yàlla bëgg boo nit li may gën a dénk samay mbokki sëriñ daara mooy ñu def ñu prudent maanaam ñu moytu luñ tudd al unf ak dóore ak xëccoo ak xeeti mel noonu loolu yorul xale li koy yor dëgg mooy naxan wàccee sa garde bu ajee gardam waaye naxal ba am li nga bëgg ci moom aussi di lancer ci ndeyu daara yi yii xoqatal yi ñuy def ci alquran bu mu leen tax a dellu gannaaw ndax bis bu ñu delloo gannaaw rek wàccee nañ sa garde te ko wàccee sa garde ñu gañe la. sama Seynabou Sall Abbas nekk yaayu daara régional Louga. tey de dañu fi tase rek di ñaanal sunu doom jooju nga xam ne moom la yàlla teg natt boobu ñu koy ñaanal rek ndax yàlla teggal ñu natt bi mu delluwaat ci daaraam ja di ko ñaan ci kaamil alquran yi di ko ñaan ci kurus yi ak mboolem koo xam ne rek daje nga fi rek ak mboolem àddina bépp ñu ngi ko dajandoo di ko ñaan Sénégal gépp ñu ngi koy ñaanal ñun ñoo daje fii rek waaye ñëpp a ngi ñaan. en tant que yaayu daara damay métti lu sama doom jooju nga xam ne dafa dem ndax bu ñu sañoon dañ koy sol alxuraan mu dem ci concours alxuraan yi di gagné comme ñi nga xamante ni si ñoom la suñu doom yi ñu yóbbu woon di def bu ñu sañoon loolu la def waaye yàlla dafa dogal ci moom la yàlla dogal nag dañ ci ànd ak suñu borom. di sant waaye bu ñu sañoon di dem waaye ñu koy mettitlu di ko bokk ak yaayam di ko bokk ak ay waajuram di leen xamal ni naqar wuñ ci am rek ñun ñi nga xam ne ay yaayu daara lañu am nañ ci naqar bu ko ëpp wala yu day noonu ndax bu ñu sañoon suñu ndongo daara boobu du dem mukk day mokkal alxuraan di ñu bégal waaye loolu la yàlla dogal te yàlla lu mu dogal rek dañ koy nangu ndéem ka ko doon jàngal alxuraan moo nelaw te yeewuwul muy soxna Mbayang keneen ku ne mën ngaa nelaw te doo yeewu wax mu àgg sax yàlla la neex dañuy wax alhamdulilahi ala kulli xaal fu nu toll rek. xam nga tolof yi dañ koo xool ci daara rek waaye tolof fépp la nekk tolof mi ngi ci kër yi mi ngi ci école nasaraan yi mi ngi ci bureau yi
mi ngi ci daara yi tolof tolof moom fu ko yàlla tudd rek ak foo mën a nekk rek dala fay fekk waaye nag du tee nag ñuy wax suñu sëriñu daara yi ñuy gën di def ndànk di gën di naxal gone yi ndax dafa gone am gone yoo xam ne yara leen di jàngal am gone yoo xam ne naxa leen di jàngal am gone yoo xam ni dañuy jàng te doo sonn moo tax ñu ngi masawu suñu sëriñu daara yi ndax jàngale ci boppam moo metti yor xale metti yal na yàlla musal leen ci rek ba nga xam ni dañuy jël xale yi dugal alxuraan ci seen dënn te duñ ci am benn tolof tolof waaye tolof tolof moom fu ne la mën a fekk doom ji nga jur sax mën nga cee am tolof tolof ci kaw yàlla dogal ko nag